kii mooy l'homme le plus riche de tous les temps maanaam bi àdduna sosoo ba tey moo ci ëpp xaalis. turam moo di Mansa Musa. wax nañ ne mi ngi gën a àdduna ci 14e siècle bi ñu yegsee ba ci atu 1312 ci la frère am dem fi nga xamante ne moo di Amérique ca dëgg-dëgg sax moom moo ko njëkk a découvrir avant Christophe Colomb. bi nga xamante ne loolu am na moom mu toog ci siège nguur gi commencé rapidement li nga xamante ne moo di production or bi mu yokk ko. ci atu 1324 mu dëgmal Makkatal Mukarrama. wax nañ ne ci dëkkaan yi nga xamante ne dafa doon romb itamit daf leen doon séddale xéewal gi nga xamante ne moom la ko suñu borom joxoon. yemut ci loolu itamit di tabax ay juma di tabax ay jàkka. bi nga xamante ne retourné na Mali nag dafa ànd ak ay architecte gën a soppi aussi empire bi xaalis bi nga xamante ne moom la amoon bien sûr mu nekkoon or mu di ko doon investir itamit ngir empire bi bokk ci empire yi nga xamante ne ñooy gën a màgg